waaw comme ça jërëjëf suñu Babacar wax yaa ngi laaj bokk na dafay jaay yenn col yi yenn soxna yenn jigéen ñi ci mooy yére yu biiru daal dañuy wax allibaasu daaxili mooy yenn jigéen da koy sol te mu yére yu biiru mu wax ne nag léegi ni mu koy jaay da koy affiché da koy inraan da koy publicité mu mel ne dafa am comme ñi ko def statut daal ñenn am ñu ko solal di ko waaw comme yu mel noonu daa xam naa loolu day dugg ci biir lu ñu wax ne inna allaha taala katabal ihsaana fi kulli shay googu yéen sànq waxoon ne yàlla daa bind njekk waral ko ci lépp lu mu doon daal ba ci booy rendi sax am na ihsaan te mooy na nga daaxal sa paaka noppal la ngay rendi kon it i'laan affiché ak publicité dafa am ay teggin mooy itam bokk na teggin nag bu mu doon loo xam ne dafay tahyiij zawq wala yu mel noonu daal alxaliisa yu mel noonu comme loo xam ne daal ci anam nii tegginiwul daanaka nit ku ko xool rek man koo xam loolu daal mën naa fexe ba jaayee ne nu dul mu koy fisal bët yu ne di ca tege mën naa fexe ba jaay ci lu dul mu koy fisal bët yu ne di ca tege loolu daal ma ne fa ko jàppee comme noonu ndax suñ bi ca jawarna bi ba muy leeral xool ay jigéen di bànneexu ca xool ga te jaate koon wax joo xam ne dañu ma di ko yéem ba nëga ni lam ne min kulli suratin ala irtijaji ka amradi rijali fahdar haadi min kulli sura boo yem waxa day mel ne ku gisoon tay la bu ne xool jigéen dafa araam nit ki jàpp ne xëy na xool bët ak bët fekk di xool min kulli sura bépp image moo xam muy photo booy xool nii wala muy ci télé nga xool wala ci téléphone wala ci écran xool gu mu mën a doon goo xam ne dañ koy yëg dara rek yëgal lislaam dafa koy tere kon nag kii jaay yenn koddaay yooyu war na mu teg ko ci teggini lislaam fexe ba du fese neen du demee neen ni daal mën naa teg yére yi kese nii rek ku ko xool xam ne lii bu jigéen di jëfandikoo la bu jënd waaye nag solol ko ci photo boo xam ne jigéen ji maanaam bu jëmb ju ñu xam waaye bu jëmmi jigéen jiñ gisin la meral ko nu leen neex ci wàllu taar solol ko koddaay lu mel noonu nga ne koo xool man day mel ne ku jàkkaarloo jigéen ju ko sol nii loolu moom xaw naa ñaaw ci gis nii daal ku ko mën a moytaa mooy li gën ndax mi ngi ko di sura googee suñu wax xalal ti daal di ka am dari jafatal xaat yi image bu ko ni mën a xoolee day daal di am te nag nit waru di doon sababu ndil fasaad maanaam wër ko teg boppam ci taxawaay boo xam ne ak yàqute lay am di jaar ci moom loolu julli war di moytu la ab julli daa war di nekk ndimbal ci mbaax ba ngay doon ndimbal ci leneen ndax wala taawanu alal ismi wal udwan waaw wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan wala kon daal xam naa dama xaw a lënt daal ndax du suura mu xaqaxa bu wér waaye nag it la ñuy ragal ci bu nit dee xool suura mu xaqaxa bi maa buy xool réalité dëgg-dëgg photo bi la ko ca fekk buy xool image bi ñu teg nii portrait ko it loolu rek ci tege fekk moo tax ñu di ko moytu daal wala taala alhamdulilah. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf Sey Ibrahim daa ñu laaj bu am solo nga ne ki nga xam ne dafa yor alal ju asaka war amit yeneen mbir yoo xam ne asaka waru ca te ñim dëkkal war leen a jox ñu war a lekk asakaam ñu ay fuqara aajo faju képp lañ soxla te bu leen joxee ci yeneen alal yi asaka wut seen aajo dana faju ndax bu boobaa mën neen caa jox asaka wàcc ko asaka ja wàcc ko wala déet lii pour ñu tontu laaj bi dañ koy indil ñaari taxawaay ñaari mbir benn bi jiitu mooy rek comme li borom bi saala jàngale woon bu ma jumul ne kiy joxe asaka bu forcé kiy joxe asaka ñu ne ko man de am xar laa war a génn ndax ñeent fukki xar laa am waaye nag saakub ceeb laa koy joxe boobaa nañ ko xamal ne la war a joxe menn xar bu ca dëgëree borom bi saala neewoon na insha allahu taala dana doy bu fekkee kay jël asaka ja jël na saaku ceeb ba yóbbu jox ko fuqaraaya comme nga day maanaam nga weccee sa asaka bi xiima li nga war a joxe nga xayma ko joxe ko ci leneen loola nee na yëddut waaye nag kii joxe asaka bu fekkee daa dëgër ne kii jël ci asaka ji saa bi man kat lii laa lay jox boobaa nee lislaam dana la may yow saa yi nga jël loola dem jox ko fuqaraaya insha allahu taala kon loolu moom loolay atte bi waaye nag ak waar war na ci am waar ga mooy suñu boon dafa ci benn xadisul qudsi ne yataqarrabu ilayya abdi bi fi'li ma amartuhu wa tarki ma nahaytuhu anhu summa yataqarrabu ilayya wa yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta ahbabtuhu aw kama qaala subhanahu wa taala wane jaam bi bu ma bëggee jege man yàlla na ma jéem a jege ci def li ma ko digal bàyyi li ma ko tere soog maa jéem a jege ci ay naafila kon mooy bala ngay coobarew joxe li coobare bopp joxeel ca la yàlla joxe loo ba noppi loolu lañu war a yee nit ki xamal ko ne kat yor ngay fas yor nga yére yor nga ceeb yow xam nga xel ne yii moo gën a arrangé fuqaraa yi ci gën leen a jox ak gileem
waaye gileem la yàlla joxe loo kon joxeel gileem rek booy coobare woon soo ko joxe ci say fas ak say xar ak say ceeb ak say tiise baax na waaw kon daal mooy ab jaam loolu lu mat a xam la nag nit buy wut yàlla da koy wute ca ne yàlla bëggee yàlla nag lam jàngale ci lam yonte bi mooy jaam bi moo bëggee jege man yàlla daf may jege woo ci def li ma ko digal bàyyi li ma ko tere soog maa jege woo naafil lii nag yàgg naa cee wax ne lu mat a yee nit ñi bëgg lu baax la nit ñi bare ba dañuy bëgg lu baax lool bay jox importance bu kawe naafila yi ak sunna yi ak seen coobare bopp la seen xel rafetlu ci ne lu baax la rek dañ koy wax yitte ju kawe la ñuy jox farata ga yàlla farataal te nag farata moo war a jiit lépp bokk yi nit daa war a xam farata li yàlla farataal ci moom mu respecté ko taxawe ko ci nam gën a mate ci nam gën a rafete xam la ko yàlla te da mu bàyyi ko ci nam gën a mate ci nam gën a rafete léegi nag soo ko seet ci coobareem naa bàyyi lee sama coobare naa def lee waaw kay kon ak tatawuhaat daal ba'dal faraa'id lay doon waaw kon ki nga xam ne dafa am ay xar wartee joxe menn xar asaka balay joxe fas ku ne xam fas a gën a seer xar balay joxe mbaam balay joxe yeneen yi nga xam ne asaka waru ci balay joxe ay tonni ceeb ak ay tiise na def la ko yàlla sant ci alaja ba noppi booy coobare soo ko coobare woo am maa nag xamut loola defut loola daan ne man daal ay tiise laay joxe mu taxaw taxawaay xar ma ah yow mi jël ci asaka ji borom bi saara ne woon na ci ngirum Maalik boo ko waaree mu lànk ne loolu lay joxe jëlal loolu def jox fuqara yi insha allah dana baax insha allah waaye saa yoo xam ne ci koy def muraatan lil aslaha la mooy li maslaha mooy dafa jàpp ne li muy joxe nii mu ëppal solo fuqara yi loola boobaa dana doy insha allah taala ci asakaam comme ci niñ ko jàngi ci mësa Maalik bi ci anam googa amma fekkee firaal mi na zakat la jub nag boobaa moom du doy moom donte saax yi ba nangu na ba jël ko sax du doy comme tey masal li bëgg wax mooy fi nga xam ne menn xar la war a joxe waaye ci xamam moom daa jàpp ne yére yi moo ëppal solo fuqara yi mu ne kon da koy day xayma xar mi mu toll ci njëg mu joxe lu mu toll ci yére boobaa juum na ndax na joxe xar ma rek buy sarxa yére soobee sarxa yére waaye nag ginnaaw day fee ne muraaxatun lil maslaha moo ko tax a def lislaam dana ko may insha allah amma fekkee nayee joxe xar moo da bu joxe tiise ba nag boobaa moom day perte àlla waaye du taxaw taxawaay asaka di mukk wala taala axam bi suwaab waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf Asan yal na yàlla nangu ñaan yëpp rek boole ñu ko barke alquran foo nga xam ne yaa ngi laaj image yooyu di feeñ kooku nga xam ne du julli ba ñu ubbi ko mu dugg ci ab barab wala yu mel noonu loolu dana nuyoog tontu bi ma tontu sànq ci ginnaaw mooy ne ab yéefar dugg ci ay almeer loolu dara newu ci lu dune dafay dugg di fa def lu wuuteeg luñ fa war a def kon dafa def loo xam daal day aju ci ay mbiri boppam yoo xam ne lislaam rafetlu ko loolu dañ koy tere amma ak duggam ci jàkka nag wax naa ci sànq ay xilaafaat yi ci am bu dee ci ngirum Maalik yi wax ne daggan na mu dugg ci jàkk itakaan di darura ja mooy fekkee dafa am benn maslaha ba benn mu bu àgg ci moom boobu mu fay dugg ngir ne day fu ñuy waaraatee te ñu ragal ne ak duggam fa mën naa sànni ci xolam ngëm wala ak xam ci diine wala maslaha ba nekk luy def ci julli ñi ba tamit day fay defal luñ fa mënut ma wax ne am la sax ñu wax ne bu ko ida adina lahu muslim bi duxul ay yéeséro an yadxul ab jullit bu fekkee daf ko jox ndigal ci mu dugg fa mooy nag mu dugg fa waaye nag ci kaw mu respecté lañ fay duggee ci jàkk ak nañ fay toogee ca daal la yom koy lañ fay soraj yé muy jëfandikoo gi mel noonu daal am na ci xamamaa yi ñuy wax ne dagan na mutlaxan yaakaar loolu mooy imam Shaafi ne dagan na mutlaxan ab yéefa dugg ci jàkk bu ma jumul no daal yooyu moo ci ne léegi nag mbir moom li may faral di wax rek Sénégal bar na ci loo xam ne seen diine dañu xool la ñaawlu ci seen xol rek ñu jàpp ne diine da koy ñaawlu wala lu rafetlu seen i gis rek ñu jàpp ne diine da koy rafetlu waaw de ay kaamil gi mel noonu moom jox ko bi yéefar dañ koy tere ndax waru koo am waru koo téye waaye amma dugg gi ci jumaa daal xilaaf am na ci ulama yi bu dee ci ngirum ma rek daggan na ida kaanat li illatin maarufa wala li sababin maaruf fekkee yilla ju ñu xam moo ko waral te mooy daf fay waaroo wala daf fay defar dafay liggéey wala yu mel noonu daal fekkee nag bu dul loolu moom dañ koy tere ndax li ñu xam ne innamal mushrikuuna najasun fil aqiida lañ jub rek mooy pas-pas bu bon lañ yor waaye jub seen i jëmm seen jëmm moom li ñu jàng ci wasamaay kullu hayyin taahir lépp luy dund rek waxtu muy dund rek laab na waaw yaa laab na kon mi ngi noonu. ok suñu Babacar jërëjëf yaa ngi laaj nag laaj bu xaw a kiimaane bu doon jotaayu jàngale ki nga xam ne day julli timis def luy waral sujjóot xabla salaam fàtte sujjóot xabla salaam bi ba sëlmal ba jóg armalal naafila la xale yi doon wax ci wa in zakarahum fi salatin wa batalat fa ka dakiriha wa illa fa ka baadin fa min fardin in ataala al qiraat aw rakaha batalat wa atama nafla wa qataha xayrahu masala bu xorom woon la maanaam bu fekkee te nit ki dafa am def luy wala sujjóot qabla salaam ci jullik timis ci misaal
dem ba sëlmal fàttee sujjóot far jóg jëm ci naafila ga bu kàbbar jëm ci naafila gi dañuy xool bu fekkee li sujjóot xabla salaam bi mu waroon a def bu yàq julli la boobaa fekkee jot naa jàng faatiha ja bam jeex wala mu jot a rukon bu dee ku munta jàng julli gu jëkk ga yàqu na boobaa nag gii mu nekk muy naafila mën na koo mottali bu jógee soog a fay julli timis ga bu doon gi mu nekk farata da koy dagg waaye sopp nañ bu fekkee jot naa benn ràkka mu tullu ràkkam ñaareel soog a sëlmal amaa bu dee suura bi nga laajte nag mooy ki nga xam ne dafa doon julli timis waroon a biral faatiha far jum yalu ko ba egsi saar bi kooku bi nga ko fàttali ko li mu waroon def mooy daa waroon baamtuwaat faatiha ji al malikiya yastanifuuna al qiraata ida kaana tadakkur xabla rukuu bu fekkee bi mu fàttali ko ne moom kat daa biral te waroon a yalu war a fa yalu te waroon a biral rukoo xagut waaye dañuy sopp mu baamtuwaat jàng gi mu jàngaat lim jàngoon baamtu ko maanaam waaye bu wéyalee noona day mel ne bàyyi na kon biral war a su yor xabla salaam léegi nag kon bu ko fàttalikoo bu dee gii ci li gën a dëgër mooy du ko yàq julli xabla salaam bii boobaa kon nag mën naa mot li naafila gi mu nekk nii bu noppee soog a sujjóot boobee mu waroon a def ci julli ga ndax lan wa saxa in quddima aw uxira xam ngeen ne sujjóotu sahwi tàqale ko naan ida kaana li nuqsaan fal qabli wa ida kaana li ziyaada ma sahwi bi ida kaana li sababi ziyaadatin fal qabli fal baadi loolu mazama ñoo ko defee noonu yeneen mazahib yi yëpp kullu sujjóot yëpp rek dañ koy def muy qabla ñii yëpp ñu def ko muy baada moo war a xale ne woon wa saxa in quddima aw uxira bi war a doon qabla salaam bu juumee soppiku doon baada salaam baax na xanaa kay bi mu koy fàttaliku léeg-léeg mu yàgg te sujjóot xabla la ko waraloon sosoo ci ñetti sunna jëm kaw loolu baa day yàq julli ko waaye bu dee suura bi nga wax ni moom la kii la muy def moom mooy day mottali naafila ga rek bu noppi daal di sujjóot ndax xabla ba day soppi ko doon baax de insha allahu taala bu la taala axam bi so ab léegi suñu Babacar jërëjëf nga wax ne soxna si day laaj wax ne dafa am ku jaawale dugal ci téléphone am ab crédit mu mel ne 7000 la mu ne ko mën nga maa envoyé 5000 rek te jëfandikoo crédit bi te fekk mu yorul 5 bu ko mën a yónnee nee na bu doon xaalis la jum yónnee ko mën na koo koy transfert waat waaye ginnaaw crédit la ko def moom yorul xaalis bu mu jëlee crédit bi lu muy def mooy bu amee yéene jëfandikoo crédit bi na toppatoo 5000 delloo ko boroom ndax ci kaw njuumte la tege waaw moom seen cee jëfandikoo crédit bi ci lu dul tey bakkanu kajum dugal ko ci bu ko may baax bu ko may nam sax koo jaay rek waaw loolu nag yaakaar naa ñu yor téléphone yi war nañ cee sàkk ndimbal ci yenn njuumte yi ñu mën koo dabaatal ndax day mel ne bu dee ci misaal tey wéef wala waaf ma ne boo juumoon tey doon am envoyé nit for jum envoyé keneen bu dee xaalis la mën nañ ko annulé delloowaat waaye bu dee crédit mënuñ ko loolu nag war nañ cee sàkk pexe naka noonu lay ngay war a envoyé ni far jum jënd di envoyé far jum jënd crédit xam nga ku bëggoon a envoyé tey aw 50 000 far jum def ko crédit ci koo xam ne daanaka li ñu ñeen téeméer man da ko yittee weer loolu ndax yooyu nag waroon nañ ko sàkk pexe moom waaye nag yow mi nga xam ne yow la ñu dugal ci sa téléphone dara juum gaag sa téléphone la ko def tuxul nga sañ koo jëfandikoo danga koy delloo bu dee crédit boo amee yéene jëfandikoo ko moom boo ko mënta jox xaalis tamit bay boo ko jënd crédit ko yónnewaat ko téléphone waaye su ñëw jëfandikoo crédit bi ñoom noonu rek ci ne ngir ne daa juum rek déedéet wala taala axam waaw kay sëñ sa deex jërëjëf waaw laaj ba mu solo waaye rek waxtu wi doom fan yi yëpp ma am yéene àggale laaj yi waaye sama loxo di xaw a jàpp lool booboo seetloo fi ne ñu ngi ci 1h22 ci guddi gi loolu nag war la xam maa jotug yaatal ci loolu mooy xaw a jafe li ma ci mën a tënk ci li nga wax rek mooy ab laay biir ak soññee ci nit ki naka la mën a jëfandikoo te bu téléphone bu mucc yenn erreur yi mooy yar boppam rek nit daal dafay yar boppam te loxo ci ay ragal yàlla gu mat sëkk ragal yàlla ci sirri wala alami mooy ragal yàlla ci biir ragal yàlla ci bitti boobaa juum munta ñàkk léeg-léeg waaye njuum tey mën naa néew juum moom munta ñàkk ndax kullu ibnu aadamin xataa képp ku yàlla sàcc ngay doomu aadama rek léeg-léeg njuum te mën na laa gaar waaye nit ki ne daa war a yar boppam ba noppi fexe ba tàggat boppam ci ragal yàlla ci biir ragal yàlla ci bitti lu mu rusa def ci pénc na ko rusa def ci wéetaay ngir séddi yàlla lu mu rusa wax ci pénc na ko rusa wax ci wéetaay ngir séddi yàlla
waaw bañ a bokk ci rek ñi nga xam ne day mel ne nit ñi lañ gën a sédd ci yàlla ñi ngi nëbbu nit ñi duñ nëbbut yàlla yaa ngay wax loo xam ne bëggoo nit ñi dégg la waaye nag bu dee yàlla moom dee du noonu nit daal boo yaree boppam mën naa mucc yu bare bari kon nag la ñuy laajee biir suñu bopp di ko laajee biir ñëpp daal mooy nañu maase ragal yàlla ci biir ragal yàlla ci bitti te rus yàlla te séddu ko fexe ba lépp loo xam ne bëgguñ ko ci bitti mbooloo nu ko raw lañ ko war a rusi ci biir ngir sédd yàlla wane ne sédd nañ yàlla luñ séddu nit ñi waaye nag sédd nañu loo séddu yàlla mooy mën a wax dara ci wéetaay te bu penc taxawee doo ko nan koo wax man na def dara ci wéetaay te bu dee ci digg penc doo ko nan koo def loolu mais sédd nga ni loo séddu yàlla loolu ëpp naa def ci jaam wa taxsha naas wallahu ahaqan taxsha wax feneen ne allahu wa rasul aqan yudu in kaanu muminin ñi buy sàkku ngërëmal yàlla la war a gën a sàkku laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliqi waaw moo tax daal li ñu laay bi daal ci soññee ci gàttal rek mooy nit ki daal na yar boppam te tàggat boppam suuxat ci xolam ragal yàlla ak rus yàlla ak séddu ko bu ko defee lu bari yàlla mën na ko ci musal loolu taala alam bis waaw kay mbokk ma koy laaj nag ci kii liggéey ci transporté yàpp mbaam xuux mooy da koo laaj nit mu ne ko transporté sàngara yooyu mu arabaay bu dee mbaam xuux arabut waaw sàngara moom nas dafa ñëw ci li ñuy santam doo xam ne suñu borom dafa rëbb ku koy naan ak ku koy yët ak ka koy transporté njëg gaag yëpp dañ ko tudd bu dee mbaam xuux tuddewuñ ko comme noonu waaye arabaay dañuy wax ne liggéey ci fu ñu koy transporté moom liggéey ci transporté ko moom nit ki war naa al ixtiyaat mooy sàkku beneen liggéey bokkut ak wóor boobu ngir wóorlu dineem ndax tak dañ koy dugal ci biir qaayida wala taawunu alal ismi wal udwaan ndax ña koy transporté jëlee ko barab sàngam bi par exemple ña ngay dimbali waa barab bañ koy bu ngir mën koo lekk te ab jullit nag lépp lu yàlla tere ku munta tax ba nga bàyyi ko warul laa dimbali ci nga di ko def moom moo tax daal yu mel noonu daal li ma ciy soññi bokk yi ne foofu mooy nañ xam ne ngëm yàlla bu dëggoo ci jaam wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu laa yahtasib wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuh nit ki daa war a gëm yàlla gëm bu wóor sukkandiku ci yàlla sukkandiku bu wóor bu ko defee ragal yàlla ga mooy tax su ma ne ko sàkk ay maxraj mooy lu nekk dana ci am génn waay naka nooy dana ko jox wërsëg ci barab bu mu fooguwut naka nooy ku wéeru ci yàlla yàlla won la ne mat naa wéeru waay wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan ku ragal yàlla yàlla lay sàkkal ay génn waay mooy saa yu nekkee ci xat-xat rek day mujj yaatu wa yarzuqhu min haythu laa yahtasib ku ragal yàlla rek su moom dalay bett ak wërsëg bu fooguwutoon wa man yatawakkal ala llaah képp ku sukkandiku ci yàlla wéeru ci yàlla doyloo yàlla ba luñ yàlla sa diine bëgg ko nga nanga ko bàyyi ngir yàlla ko wa hasbu yàlla dan la doy sëkk de dan la won ne doy naa sëkk boobu yéen sa wax na ci benn xadis ne man taraka shay'an lillahi awwada allahu lahu xayran min aw kama qaala alayhi salaam ku bàyyi mbir ngir ñoŋal diine bàyyi nit ñi ragal yàlla yàlla sàkkal ko lu gën lam bàyyi kon daal buñ la gaar ne liggéey loo bëgg liggéey saytu ko seetantal ko xool gis ne lii kat wax dëgg yàlla jékkul sa diine rafet sa diine nanga koo muñ te yàlla tax boo ko defee ngir jëm yàlla dana sàkkal lu gën loolu dana la wutalal lu gën loolu insha allah